Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf docteur Falla Paye mi ñu ne moo faat ay doomam ba pare wëlbatiku faat boppam bu ñu leen waxee ni autopsie bi ne noonee la raye doom yi ngeen bàyyi àdduna ubbi l'observateur ca Dakar Buzz fa la journal bi foree résultat yi tukkee ci autopsie bi ñu def ci néewi ñetti xale yi ak ci seen baay autopsie ba nee na Falla Paye dafa xoj xale yi ba ñu xëcc fa taara ca faatu ki gën a mag ci doom yi di taaw ba Mohamed Paye amoon fukkeet ak ñett fekk nañu ca yaram wa ay jam-jami paaka moom mi ñu ne assemblée nationale di nee na démb seen immunité parlementaire di mbalaanum kiixlaay gi ñu amee woon ci péncum ndawi réew mi taf lañu leen ñori jébbal leen yoon te coow jibul xibaar bi xëy jib ci xët mu njëkk si du quotidien li mu bind moo di assemblée livré na Sall ak Biaye ngir ñu mën a am lante ak yoon ñoom ñaari député yi woon journal Sud mi ngi ñuy wax ne pare nañu ngir dem ca yoon raggi seenub der njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di honorable député Aymérou Gningue di ci dolli ne noone rek la mënoon a demee ndax amuñu droit di def lenn luy gàllankoor doxinu justice la si ne kay nañu kii di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye léegi ñook yoon a ca des kenn ka di Boubacar Biaye journal L'As ne nañu ma nga woon démb ci assemblée nationale ba ñuy wote seen levée immunité parlementaire fa la waxee ne léegi dana am possibilité dem raggub deram seetal boppam ci coow li ni mu ware fa mu ware journal L'Info feelu ko ba wax ñu ne député Sall ak député Boubacar Biaye livré nañ leen justice ministre de la justice garde des sceaux di maître Malick Sall ay kàddoom ñoo ngi ci xët mu njëkk journal L'Info nee na neexul ci xol nga war a jël ko bokk ci yow di ko yóbbu ci yoon La Tribune nañu ñoom ñaari député yi woon seen yoonu rëbës taxaw na Boubacar Biaye xëy na taxaw ci xët mu njëkk l'Observateur ma nga fay xam ne mbirum trafic passeport diplomatique yi ñuy wax coow leeg li muy bëri mësu koo yëngal Ndakaaru ndax du yëngu Le Témoin nañu njox tes na ko àllarbay tey ji mooy àllarba joo xam ne musiba mu nekk mën naa xew ci dëkk bi ne Barthélémy Dias mi candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaaru moo am audience ci cour d'appel bu tribunalum Ndakaaru ngir war a dem lijjanti ji bakkanub Ndiaga Diouf bi mu jëloon moom Barthélémy Dias woo na nit ñi ngir ñu wuy jilee ko dégg nañu it kii di Ousmane Sonko njiital parti Pastef mu koy jàppale ci résistance gi mu woote journal L'Info nañu fi ñu tollu tembe Ndakaaru noyeetul Le Quotidien gis ne waa coalition Yewwi Askan Wi ci jamonoy tàngal ak xumbal ci lañu toll journal Tribune toll moom ci di artu di wax ne ñiy woote ak résistance ak ñi bëgg a taxaw ngir defante ko ak ñoom ñëpp nañu xam ne ñoo ngi fooye musiba mën a tekki ci tubaab danger lise ko nee nañu àllarbay tey ji mooy mercredi de tous les dangers takk der yi teel nañoo jël seeni matuwaay li wër tribunalum Ndakaaru yëpp ñoo nga fa fees dell te it gis nañu ay camion ñu def fi gendarme ba fees dell ci wedeen gi ñuy wutali tribunalum Ndakaaru journal bi tënke ci ne ak li ñu gis ci dëkk bi ci ay takk der ko fi taxaw naan yaa ngi manifester ca ngay tuskare Maysa Mayekor Diouf di responsable politique APR ca Fatick nii ci Vox Populi Barthélémy Dias ak compagnie bu ñu yaakaare ne li woon weeru mars gii ñu weesu dina fi amaat dóor nañu seen loxo ci ëkk ñoo ngi nax seen bopp suur nañu dafa am sax leneen lu xew ci yëf yi te waxuñu ko ndax kii di Barthélémy Dias bu réglewul waxi Ndiaga Diouf yi ba mu féete boor bu gañee élection yi ngoonu 23 janvier ak folleeku waatam dafay yomb journal La Mandat moom ki ko jaaxal nee na moo di Macky Sall ndax ci jamono ji ñu woolo Barthélémy Dias ca yoon muy woo askan wi ngir ñu gunge ko ci aw yoonam nit ñi di ragal fitna ci dëkk bi ci la Macky Sall jëlaate yoonu jaww ji dugg ci broplaanam wutali Cap Vert bu fa jugee ma nga jëm France yéenekaay bi nañu ten ak dugguleet ne seetlu nañu ne keroog bi dëkk bi gënee mën a nar a jax gën a mën a nar a jaxasoo ci la Macky Sall gënee mën a jëlub ab yongam dem yoonam. Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Déodorant Malaysia Umo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ñu àndoon ceeg moom